waaw gaay nu ma leen ko waxee woon kon xam naa ni moom jinne moom képp koo ni jinne moom ñëpp xam nañ lan mooy jinne parce que jinne mooy li nga xamante ni du nit maanaam kii dafa nekk jinne boo xamante ni jinne bu góor la turam bi ñu ngi naan ko fii képp koo xamante ni ut nga papier bilan papier blanc bind ci turu jinne bi bu fekkee da nga koy woo ci sa place bu fekkee da ngay jaay soxla ay nit da nga koy woo si sa place jinne bi dana ñëw bu fekkee tamit am na koy bëgganteel nga woo ko si jinne bi dana ñëw def ci lu doyo doy waar mais jinne bi amul benn conséquence bi si am amul benn danger bi si am kon ñi leen di xamal ne rek épisode am dina ñëwaat ngir expliquer leen waat moom li nga xamante ni lay def parce que defoon naa benn vidéo bu 4 minutes mu ngi ci YouTube bi di si wax ay secret yi nga xamante ni moom la jinne bi di def turu jinne bi de képp ku ko bind lépp li nga xam ne laaj nga ko jinne bi rek muy si côté jaay jinne bi dina ñëw si côté relation tamit ba nga xam ne relation bi du am waraate jinne bi dina ñëw inshallah ñu abonné fii bu ko defee ñu ñëwaat ci fii.